maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey dama leen a bëgg a expliquer système mu fichier yi nga xam ni moo nekk ci ordinateur parce que loolu mooy li nga xam ni mooy mën naa wax ne mooy fondation ordinateur système mu fichier yi moom su ngeen comprendre rek pour ngeen comprendre leneen li nekk ci ordinateur lépp da ngeen koy day yomb moo tax vidéo bi nii dama bëgg ngeen teewlu ko bu baax ba comprendre système mu fichier yi. Parce que ordinateur information yi ñu yor yëpp ci ay fichier la koy denc information yi yëpp commencé ko ci même système d'exploitation bi nga xam ne nii moom mooy liy njëkk wàccaale ak ordinateur bi système d'exploitation boobu noonu ay fichier ñoo ko composé loolu dama bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax. léegi di wax ne ni ma mën a méngalee système fichier ordinateur mi ngi mel ne ab boo yoroon benn armoire ci sa bureau. armoire bi nga def ko ay classeur yi nga jël ay feuilles dugal leen ci léegi mën naa nekk mën nga am par exemple benn classeur dugal ci beneen classeur classeur yooyu nga dugal ci ay feuilles yooyu mën naa wax ne classeur yi moom lañu mën nañ ko considérer comme li ñu wooyee dossier feuilles yi nag mooy li nga xam ni mooy fichier yi waaw léegi ordinateur jàpp leen ni noonu la organisé woo ci affaire côté information yi nga xam ne wala données yi nga xam ne nii mooy nekk ci ordinateur bi te données yooyu tamit ñu ngi koy ci ordinateur bi données yooyu ci li disque dur lay nekk comme ni ma ko expliqué woon ci vidéo yi la passé disque dur bi moom mooy denc données yooyu nga xam ne heure boo ko soxlaa rek boo demee ci disque dur bi fekk ko fa même comme li ma leen wax même ordinateur bi soo ko fayee boo ñëwaatee boo ko taalee données yooyu dañ koy fekk parce que disque dur bi moom toujours mu ngi garder données yi nga xam ne ni moom mooy données yi doxal ordinateur bi ba ci données yi nga xam ne ni mooy données système exploitation bi yooyu yëpp ay fichier la yoo xam ne dañ ko denc ci ay dossiers donc jàppale dossiers yi ñoom ñooy denc fichier yi dossiers yi mën naa comparer ak classeur bi nga yor par exemple ci sa armoire bi nekk sa bureau fichier yi mën naa comparer ak feuilles yi nga xam ne moom nga dugal di classeur yi donc noonu la affaire tamit. léegi pour ñu gën a comprendre affaire bi nañ ñëw fii ci système d'exploitation bi par exemple comme man Windows 7 laa utiliser léegi su ngeen bëggee dem ci fi nga xam ne nii fii la dossier yëpp nekk ci ordinateur bi da ngeen di cliquer ci bouton démarrage bi nii ngeen dem ordinateur man toujours foofu laay dem ordinateur léegi boo cliquer ci ordinateur xaaral ma fenêtre bi boo cliquer ci ordinateur da nga gis disque bi nga xam ne nii moom mooy disque dur bi nga xam ne moo nekk sa ordinateur disque boobu dafa am aw tur la plupart du temps disque boobu ñu ngi koy wooyee disque C mais mën na changer selon ordinateur bi nga yor mais jàppale ne bu nekkee ne benn disque nga yor parce que am na ordinateur yoo xam ne mën nañ yor lu ëpp benn disque bu boobaa tamit disque yi il faut nga mën leen ràññeele pour xam ban disque moo yor yan information ak ban disque moo yor benn information mais organisation bi nga xam ne moo am ci disque yi moom benn lay doon comme disque bi mooy man benn disque la am ñu di ko woowee disque C fi ngeen di cliquer léegi boo ko cliquer moom daf lay wan dossier yi nga xam ne nii ñoo nekk ci disque bi te dossier yi nii moom ci la yeneen dossier yépp nekk ak fichier yi gis nga ni organisation bi demee gis nga ni léegi dossier bii nii dossier yi yëpp moo nekk ci disque dur bi xoolal boo compté fii man maa ngi am presque 3 4 5 6 dossiers laa am fii donc loolu mooy dossiers yi leneen li nga xam ne li ngeen gis nii ñu marqué ko nii nga xam ne ay benn du amul enveloppe amul genre kii bi nii symbole bi nii yooyu ay fichier loolu la ñu woowee fichier comme ni ma ko waxee fichier bi tamit mën naa nekk élément boo xam ne séparé la doon mais lu ci ëpp fichier bi day dugg ci benn dossier lu ci ëpp pour organisation bi gën a jaar yoon fichier bi dugg ci benn dossier par exemple fii nii su ngeen di utiliser Windows boo demee fii ñu bind dossier utilisateur boo fa cliquer day amaat yeneen dossier comme nii fii am na ñaari dossier am na dossier bu ñu woowee public ak dossier bu ñu woowee Moustapha boo xoolee mu utilisateur bi nga xam ne nii moom mooy utiliser machine bi léegi moom mooy yor dossier boobu noonu léegi dossier boobu su ma ci cliquer tamit Moustapha bi su ma ci cliquer gis nga damay génn laat yeneen dossier comme ni ma ko expliqué rek classeur bi mën naa yor yeneen classeur
comparé ko ak classeur yi nga yor par exemple boo yoroon benn bureau nga yor benn armoire boo xam ne fi ngay denc say papiers yi la gën a amal solo mën ngaa jël benn classeur classé ci ay feuilles classeur boobu noonu nga dóor ko ci beneen classeur fekk classeur boobu tamit am na ay yeneen classeur ainsi de suite noonu la affaire bi bindee donc loolu daal mooy organisation bi ni dama bëgg ngeen comprendre ko bu baax parce que bu ngeen comprendre rek déjà pour ngeen mën a liggéey ak seen ordinateur mën a créer ay fichiers puis mën a enregistrer ay fichiers ci ordinateur bi day simple parce que il faut ngeen comprendre organisation comme ni ma leen ko waxee bu dee ordinateur en général ordinateur Windows yi comme ni ma utilisateur dossier utilisateur bi nii information yi ëpp seen information foofu lañ koy denc même bu ko fa denc te machine bi sax boo ko doon denclu moom foofu la koy dencal parce que loolu lañ ko programmé donc mais yow mën ngaa xool dossier bu la neex nga denc fa say élément loolu après dinaa ci ñëw ci yeneen vidéo yi pour expliquer leen ni ñu koy defee léegi loolu mooy structuration dossier ak fichier bu ordinateur gis nga ni am na fii par exemple ci sama dossier utilisateur Moustapha bi am na ay document boo gisee ñu bind mes document fii machine bi li mu la bëgg a indiquer mooy boo amee ay document rek document yi mën ko denc foofu mais c'est pas forcé que les documents yi nga yor yëpp nga denc ko mes document yow yaa xool la arrangé am na ma musique c'est-à-dire comme kon fii mooy son yi nga xam ne son musique la son musique yi nga yor yëpp la neex na fa denc mais c'est pas forcé tamit bu la neexee nga denc fa yeneen loo xam ne du ay son mais ñoom ordinateur bi en quelque sorte moom moo lay guider pour wane la dossier bi def fi lii par exemple bu ne ma musique kon c'est-à-dire que foofu ay son lañ fay xaar mais bu la neexee mën nga xam dañuy def ay son mais li gën a yanu maanaam def ay son moo gën parce que bu ëllëgee pour nga gisaat affaire boobu day yomb parce que boo wee ci ma musique da ngay jàpp ne fii moom ay son la def nekk mais boo jaxasee li fi war a nekk nga def fi ay son def fi leneen pour nga xoolaat say boo demoon bay xool dossier yi nga yor ci seen biir ordinateur wala fichier yi pour nga gisaat ko day jafe loolu moo tax ordinateur bi méngoo nii mu defal la ma musique ko foofu ay son nga fay xaar ay document nga fay xaar mais image foofu tamit ay photo nga fay xaar par exemple bu nekkee ne ay photo nga yor mën nga ko denc foofu mais puis comme wax c'est pas forcé nga jël ay photo denc foofu bu la neex mën nga faa denc leneen mais comme boo ko jaxasee tamit da lay gën a compliquer sa situation boo demee ba waroon noonu xool benn fichier boo xam ne nii ci dossier image la nekk wala demee noonu mais vidéo tamit noonu la mel fii tamit dañ lay conseiller pour nga def ay vidéo ainsi de suite loolu organisation boobu noonu la ko noonu la ordinateur bi organisé wu ci côté fichier te comme ni ma wax ne fichier moom mooy élément moteur bi nga xam ne nii moom mooy doxal ordinateur bi moo organisé ordinateur bi teg ko ci anam boo xam ne nii yow doo mës a réer ci sa information yi nga xam ne moom ngay seet ci ordinateur bi boo comprendre système fichier yi loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information maa ngi leen di jaajëfal bu baax.